بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. yéen sang yu baax yi ñuy faral di topp ci seen chaîne Le Message TV nuyu nañu leen ziar nañu leen di amaan mbégte contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Message TV ci émission yu am solo yi ngeen di faral di am doon ko ànd ak seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane. bu leen fàtte ni ci waxtaan bi passé àndoon nañu ak yéen ci point bu am solo bu dellu woon ci wàllu règle te mooy jigéen moment yi muy gis règle yi ko islam wala sharia digal ak yi nga xam ni moom la ko tere. ñu waxoon leen ci jeexantalu waxtaan bi ni ci émission bi di ñëw dinañu ànd ak yéen ci jigéen bi réglam di arrêté avant timis di jot kañ la war a julli tusbaaru bis boobu ak tàkkusaanu bis boobu kañ la war a julli tàkkusaanu bis boobu bàyyi timis tusbaaru bis boobu ak bu fekkee ni réglam dafa arrêté avant fajar bi xar kañ la war a julli timisu bis boobu julli gee bis boobu kañ la war a julli gee bis boobu bàyyi timisu bis boobu. ba tey dinañu leen andil ci biir waxtaan bi jigéen bi gis règle te fekk na julliwul avant timis di jot te fekk na julliwul woon tusbaar kañ la war a fay tusbaar bi kañ la ko war a bañ a fay. bu dee tamit avant fajar di jot te fekk bi muy gis réglam julliwul woon timis kañ lay fay timis boobu kañ la ko dul fay. ba tey ci biir waxtaan bi dinañu leen andil jigéen bi nga xam ni dafa ko fekkoon ci tukki te fekk na daf doon wàññi sunnaam mooy mu wàññi kañ la war a wàññi bi réglam di arrêté avant timis kañ la war a julli tusbaar julli tàkkusaan wàññi leen. bu dee guddi gi tamit avant fajar bi nan lay def ak wàññeem googu ndax julli timis kenn du ko wàññi. bu ko defee lu ci mën a am da ngeen ñuy topp ñu ànd ak yéen ci kuuru tay bi ak Cheikh Ibrahim Ndiaye ci fatwa bu am solo bi nga xam ni seqoon na ko ak suñu mbokk oustaz Khadim Ndiaye oustaz Chouaïbou ñu faram fàcceel ñu jigéen nu mu def ak julli ci bi mu gisee réglam avant timis ak bi réglam arrêté avant timis bi mu gisee règle avant fajar bi di jot ak bu réglam arrêté avant fajar. kon ngeen teg foofu seen baaraam ñu ànd ak yéen waxtaan bi suñu paree ñu résumé leen. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mooy soxna si nga xam ne ni dafa am dafa gis mbërëg ci waxtu te julli la njëkk muy julli waxtu bu ko jiitu woon maanaam dafa gis ci misaal dafa gis mbërëg ci tàkkusaan te julleegul tisbaar kooku man nan lay def ak tàkkusaan nan lay def ak tisbaaram boobu ni ki noonu tamit bu fekkee ne dafa laab la njëkk waxtu wi jeex dafa dem ba tisbaar ci misaal ba tisbaar jeex na bi tisbaar bi moom mi ngi woon ci bërëm mi waaye nag ci tàkkusaan ci la laab kon ci diggante ñaari suura yooyu nan lay jëflante bu njëkk bi ak bu mujj maanaam ci diggante bi mu gis bërëm mi waxtu bi nga xam ne ci la ko gise woon nan la ciy jàppe ak tamit rot gi wala boog foofu ci rot gi foofu ak dal gi mi dal ci kawam ci waxtu yi bu fekkee ne da koo gis ci biir waxtu bi loolu Cheikh Ibrahima. waaw comme masalan bu fekkee jigéen masalan def jigéen bu am mbërëg wala ku am ngànt moo xam mbërëg la wala li ñu te nifaas la woon wala koo xamante ni junun la wala irma ñeenti masala yi masalan képp koo xamante sa ngànt dafa dañ na ni dañ lay nattalee sag laab bu la nattalee laab masalan comme bu fekkee salaat yoo xamante ni mustarikate ni ñoo bokk waxtu comme tisbaar ak takkusaan ñu jël masalan ci comme jigéen bi gis mbërëg masalan jigéen bi dafa gis mbërëg bi tisbaar ak takkusaan bi ñu mu tëdd bi mbërëg mi dog fekk waxtu li ci des bëriwul foofu nag dañ koy nattalee ak laabam mooy fi ne nag dafa nekk koo xamante ni tukkiwul tamit muqima la mooy tukkiwul
fi ne dañ koy nattaleen ak laabam buñ ko nattalee ak laabam mooy lan mooy fi ne bu fekkee li ci des fi ne mën na juróomi rakka danaa ñeenti rakka yi ci lay julli leen tusbaar mu des benn rakka mu mën cee am takkusaan buñ taqdiree daani bu laabee ba pare diggante fii ak jant bi so lu ma juróomi rakka moo ci des dana jot ñaari julli yëpp dana jot tusbaar bi ci ñeenti rakka bi fadli rakkaati ula buñ taqdiree julli gu njëkk gi ginnaaw julli gu njëkk gi mu am benn rakka ci lay jote julli gu ñaareel kon tusbaar ak takkusaan foofu war na ko fekkee nag dafa des bi buñ ko taqdiree ak laabalam li ci des lu mat ñeenti rakka lay nekk wala lu gën a néew ñeenti rakka dañ ni bu ko war mooy julli gu ñaareel gi rek moo ko war bu njëkk gi julli gu njëkk gi war lu tax julli gu njëkk gi war parce que danaa asalaatul axira taxtassu bi awalil waxti di enfan bi axiril waxti mooy julli gu mujj gi mooy jagoo mujj waxtu bi kon mooy foofu bu fekkee dafa foofu la mbërëm mi doge bu ñu ko taqdiree laabam bu fekkee muqima la bu desee juróomi rakka ñeenti rakka yi ci lay jullee tisbaar benn bi ci des ci lay jote takkusaan kon doon na leen ñoom ñaar ñëpp ñu wax daal ni kon bu fekkee ñu indi soora boo xam bu fekkee dafa doon tukki musaafira la masalan da doon tukki koo xamante ni su na mooy mu wàññi bu doon tukki kadaalika foofu nafsu seen dañuy taqdir bu taqdiree bu laabee li ci des bu fekkee mën nañ leen bu fekkee mën nañ ñetti rakka dañuy taqdir ñaari rakka yu njëkk yi ci lay julli tisbaar mu des benn rakka mu julli si takkusaan kon bu fekkee dafa tukki bu taqdiree ne bu laabee li ci des mën na ñetti rakka kon tisbaar bi war na ko takkusaan bi war na ko aywa aksu bi nag bu fekkee nag mbërëng bi da koo dikkal mooy waaj ndox soxna si dafa yeexoon a julli ba ci mujj waxtu mbërëng mi dikkal ko dani loolu tax xale dani wa adraka uzra al mudrak lépp loo xamante ne buñ taqdiroon naa ni bu fekkee mbërëng mi da ko fay dikkal da koy rot julli gi da koy war kooku bu fu mbërëng mu dikkalee julli googu da koy wàcc loolu mooy lan mooy bu fekkee jigéen gi dafa nekk muqimal julliwul tisbaar julliwul takkusaan ba affaire bi des du ma juróomi rakka mbërëng mi dikkal ko foofu dañuy tisbaar wàcc na ko takkusaan bi wàcc na ko foofu parce que ñeenti rakka leen tax ci la julli tisbaar baneen rakka bi mu julli si takkusaan kon xam nga ñoom ñaar seen waxtu moom la ci la ko mbërëng mi dikkal ñoom ñaar ñëpp wàcc na ko fekkee nag li fi mu ko dikkalee li ci des naa ñeenti rakka la wala ñetti rakka dañuy maanaam ni takkusaan bi moo ko wàcc parce que axiru waxtu mooy bu ko jego mooy salatul axir bi moo koy jego takkusaan bi moo koy jego kon tisbaar bi da koy fay heure bu mbërëng mi dogoy parce que dañ ko naa dangaa sàggan ba waxtum génn lii mooy bu fekkee dafa tukkiwul amma bu fekkoon dafa tukki kon nafsu seen kalaali dañuy taqdir daani bu fekkee dafa tukki dafa yéex a julli gi ba affaire bi des tu mat ñetti rakka ala sabili misaal mbërëng mi dikkal ko foofu danaa ko lii nu mu tuuti danaa fi ne tamit ñoom ñaar ñëpp wàcc na lu tax ñoom ñaar ñëpp wàcc parce que danaa ñaari rakka yu njëkk yi da xam nga salaat da koy wàññi tisbaar bi ñaari rakka la koy def takkusaan ñaari rakka la koy def kon ñaari rakka yu njëkk yi dañuy taqdir daani ci lay julli tisbaar mu des benn rakka mu jot ci takkusaan kon ñoom ñaar ñëpp wàcc nañ mais nag fii nag jot rakka bi loo tax xali dane bi fadli rakkaati anil ula mooy pour mu jot leen il faut que ginnaaw rakka bi des ci ginnaaw julli gu njëkk bi lan axir amma bu desoon ginnaaw julli gu ñaareel gi dañuy du ci jot gu njëkk gi loolu benn suura rek lañ ciy joxe benn suura rek la benn message rek la ci maanaam comme masalan jigéen gi dafa tukki kon chaque jour ar boo taqdiree julli gu njëkk mu des benn rakka rek boo jullee julli gu njëkk mu des benn rakka kon ñoom ñaar ñëpp bu fekkee fu mbërëng mi dogee ñoom ñaar ñëpp war na ko bu fekkee fu ko mbërëng mi dikkalee ñoom ñaar ñëpp wàcc nañ amma bu fekkee bu taqdiree julli gu njëkk gi du des dara mais bu taqdiree julli gu ñaareel gi ci lay dese dara dañuy kon julli gu njëkk gi wàcc na ko loolu dañ ciy joxe misaal comme jigéen gi dafa nekk lan musaafira dafa tukki buñ demee ba guddi timis ak gée la timis ak gée biñ demee ba fajar gi waaj a xar biñ demee ba fajar gi waaj a xar foofu la mbërëng mi dogee ak yooyu fii ne bu biñ taqdiree ne li sees ñetti rakka lay toll ñetti rakka timis dañ ko salaatu cheikh leen ko tuddee mooy kenn du ko wàññi kon bu julee timis est-ce que dara dana des dara du des parce que lu man ñetti rakka rek moo des mais bu julee gée lu des gée bi da koy wàññi bu julee gée lu des benn rakka mais ginnaaw genn rakka fu mu desee ci ginnaaw julli gu ñaareel gi la desi dañu kooku julli gu njëkk gi kon da koy lii nu tati da koy wàcc parce que buñ taqdiree bu jullee bu fadl rakka bi mooy rakka bi des ginnaaw julli gu ñaareel gi mooy buñ taqdiree dañu julli gu njëkk gi buñ indee julli gu njëkk gi dara du des mais buñ taqdiree julli gu ñaareel gi dara rakka dana des dañu kon julli gu njëkk gi koy wàcc kon ñaari julli bala mu ko war il faut que buñ taqdiree julli gu njëkk gi foofu lay dese benn rakka
benn raka boobu wala lu ëpp benn raka ci lay amee julli ñaareel waaw kay. kon yéen sang yu baax yi ñu doon topp ci chaîne la Message TV ñu jaajëfal bu baax Cheikh Ibrahim ci fatwa bu am solo bi nga xam ni doon na ko def seqoon ko ak suñu mbokk Oustaz Chouaib Oustaz Khadim ci point bi dellu woon ci jigéen gi réglam arrêté avant timis wala avant fajar kañ la war a julli tusbaar tàkkusaan bu bis boobu ak kañ la war a julli tàkkusaan bi rekk bàyyi timis bi avant fajar kañ la ko jigéen ki war a julli timis bi ba pare julli gee kañ la war a julli gee bi rekk bàyyi li nga xamante ni moom mooy timis bi ba tey oustaz jàngal nañu bu fekkee ni bi muy gis règle dafa amee woon boru julli maanaam avant timis bi fekk na julliwul woon tusbaar nu muy def avant fajar bi te fekk na julliwul woon timis bi nan lay def jàngal nañu tamit ki nga xam ni sunna moo nekkoon mu wàññi naka lay def kañ la war a wàññi tusbaaru bis ba wàññi tàkkusaan bu fekkee ni arrêté na avant timis kañ la war a bàyyi tusbaar bi te wàññi tàkkusaan kese bu dee arrêté na avant timis waaye su fekkee ni arrêté na avant fajar naka lay def te bu fekkee ni sunna mooy wàññi ndax timis kenn du ko wàññi lu ci mën a am tabarkalla boroom xam-xam bi faram fàcceel nañu ko ci cours bi bu fekkee ni rek am na lu ci leerul incha allah di ngeen mën a envoyer seeni laaj ci commentaire yi wala ngeen def ko incha allah ci numéro whatsapp bi lu ci mën a am incha allah boroom xam-xam yooyu dinañ leen jox réponse boo nga xam ni dana dellu ci seen wàllu diine kon nag ñu jox leen dig daje yéen ñi safa chaîne bi ci cours bii di ñëw ñu jàngale jigéen ñi nga xam ni dañuy gis règle yan façon la ndax jigéen ñi dañoo wuutee nu ñuy gisee règle ki nga xam ni yàgg na ko gis lu ko sharia digal ki ko musta gis te di ko soog a gis lu ko sharia wax ki nga xam ni réglam nag su ko gisee tey gis ko suba mu arrêté toog 2 jours du gis dara gisaat ko ginnaaw suba ginnaawaati suba kooku tamit nu ko sharia digal ak jaamu yàlla ki nga xam ni réglam aussi dafa irrégulier ki nga xam ni réglam tout le temps dafay collé ak beneen deret lu ci mën a am ci cours bii di ñëw dinañ leen ko faram fàccee fii ci seen chaîne la Message TV ak seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu